abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames ñaar fukki fan ak ñeent ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak ñeent rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi: yow yàlla nag ma gindi te jubal ma. yow yàlla maa ngi lay ñaan ak gindiku ak njub. allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda wassidad. allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda wassidad. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquraan ne moo wàccee ci yow téere ba ci dëgg muy alquraan di feddali la ko jiitu woon. moo wàccee tawreet ak injil. suratu ali imran aaya 3. nazzala alayka alkitaaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala attawraata walinjiil. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi salallaahu alayhi wa sallam nee na nga xër ci lu la amal njariñ te ngay dimbalikoo yàlla te bul lot. xadiis bi muslim nettali na ko. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ihris ala ma yanfauk wastain billahi wala tajiz. rawahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, juróomi waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h34, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 19h35, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46, juróom-ñetti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41, juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn. di so 19h31, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. amman jafaani shakartu rabbiya wa rabbiya yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.